سلم على بدر الجلال ضد الخلوع بوالا دج الخلود دج الخلود لا دج الخلود dugg bi ngay def ci salim ala badrin jalal salim ala badrin jalal du jël gis nga nga xam ne nekkul du jël doo jaar ci suuf ay du jël xuloo bi wa ala aywa salim ala badrin jalal ضد الخلوع بوالا ذوي المقايا ما zawil ma xaar nekk loolu zawil ma xaar zawil ma xaar zawil ma xaar aywa ما العلا maatil la zawil ma xaar maatil la la jàll وحزبه وعزيمي يلا خام خام دير قد قام خير البشر خلق ما خير البشر واستقي يا الزمري إلى زاوية إلى زمين تدبري كالبدر وأنجمي كالبدر وأنجمي temps bi gàmm bi mu war a def aywa ñëwal ba yoon bi gis nga ñu bari surtout ñuy débuté jàng yëpp noonu la ñuy bëroo def noonu yawmun bi aywa ñaari mën na nekk ñaari digg na si biir jaay comme yawmun bi tadalqi ak yawmun bi tadalqi yawmun bi tadalqi tal aywa يوم تأر رفي رجال يوم الردى والمجام أيوة وذلك وذلك يوم الفلاح لزيادة داء والرباء لزرتقاء وصلاة لكل ساعة مسلم mu des ñaari tolluwaay ay ñaari tolluwaay indi ko bii يوم به قد غاب يوم به قد قافل سنبا من قال هدار قتاله رب الورى كبيرة كلام li ñëw ci benn tolluwaay bi
la xazaw déedéet bu nga indi sànq yawmul bi la xazaw xayri siha la qazawul xayri siab la qazawul xayri xam nga boobu damay mel ni kuy bëru xam la qazawul lu mooy bëru bi léegi fa ngay tegee loolu gi arab bu mujj bi loolu lul gëwoo ngay wàcc mu nekk benn tolluwaay la qazawul xayri sihab fi sabil dayri sihab وهم معا قصد القتال سوالتهائهم عميم léegi lii man ñëw وقاتلوا من قناحهم شافي والسفهاء حتى القربى رسدا بين الجبال وكرم ñëwul xaylul mën na wàcce bisran bi xayri wa kami amadahu rabbul anam bi juldi am wax naa ne booy neex nga tégo ci kaw bu la neex nga wàcc moom bi juldi am lakin hisam li adadin bu la neex tamit bu nekk foofu mën na nekk 2 temps mën na nekk yéen a ngay bàyyi xel bu baax bu la neexee foofu mën na nekk 2 temps bu la neexee mën nga ànd ak moom comme amadahu rabbul anam bi juldi am lakin hisam li adadin لكن عيسى لعدد ولكن ماذا؟ ماته رب العالم بجلد أم لكن بجلد أم لكن بجلد أم لكن إزام لها لكن إزام لها dégg ngeen boo leen demee loolu ngeen bàyyiwaat ci xel bu baax ndaa mel ni si ñëw rek la am ci ñaari daaj ni mooy daaj fekse bi ni mooy rim bi kon nag naan sallim ala badin jalaat du jal xulo bi wa ala sunu taxawul zawil maqamat al-ula والنسبي وعزيم خلق ما خير البشر واستقيا للسمر إلى سبيل تكبر كالبدر واسهر أنجم يوم هذا القتال يوم تعرف الرجال يوم الردم والوجم وذلك اليوم الفلاح
ارتقاء إن وصل لكل شخص مسلم يوم به قد غفر ذنوب من قد هدر قتاله رب الورى كبيرة كالمايم bu dee beneen tolluwaay bi nga ne laaqa zawal waaw bu muy beneen tolluwaay bi ñaari tolluwaay xayri siat fi sawi dayri siat wahum maan usdul qita sawrti fa imami kon loolu mooy li nekk ci biir deuxième xam kii bi deuxième daj bi après nag benn yoon ñu soog a enregistré troisième daj bi ngeen fexe ba daj ci nekk ni leen ko waxee nga xam ne wuy bi daa mokk day dem ba yegg ngeen koy déglu noonu te koy répété boo xawee wax wayu tàllalu sax mais tàllalu dafa am ay vague nga fexe ba indi vague yi bu dee daa cëkk nga fexe ba mottali ko ba njàng bi dem ba yegg tadni daal gis nga yeggi yawmun bi tadal qital lu ñu may tadal qital yawma tar illahi wa rasul wala dee déglu ko waay